libéré wu très rapidement assisté nga li nga xam ne mooy ouverture dialogue bi nga xamante ni président lancé na ko d'ailleurs sax dégg nañ sa discours d'ouverture bi nga xamante ni def nga ko moom aussi bi mu jëlaatee kàddu préoccupation yu bëri daal dañ ciy ñëwaat tey lan mooy jàngat bi gannaaw ba nga dégloo président jàngat bi mooy li ñu fi taxoon a ñëw moom la ñu fi fekk ku la woo dana la wax wala mu jox la te ñun lii lañ xam Sénégal nga wax naa ci sama wax ne suñu mag ñi bu ñu amaan coow ci dëkk wala ci kër dañuy toog ci tàtt gi waxtaane ko te fi ñu toll il faut ñu waxtaan parce que réew mi toll na foo xam ne bu ñu ko waxtaanee rek danañ ko perte yàlla nañu yàlla musal ci loolu ñi nekk ci biti ñi amoon xel ñaar pour ñëw je pense que bu ñu ko seetaan dañ xam ne c'est pas trop tard mën nañ continuer ñoom waxtaan aussi continuer ñëw bokk ci waxtaan bi bu ko defee ñu trouver formule ba nga xam ne moo gën si ñun ñëpp su fekkee dem ci élection rapidement moom lañ war a def ñu xool ca ban anam la ñuy demee ci élection comprendre nga ku nekk fa nga gëm nga défendre ko mais ñu jàpp date boo xam te ni ñëpp dañ ko respecté mais processus électoral bi aussi ñu respecté ko bu ko defee Sénégalais dañu am choix boo xam ne dañ mën a élire seen président ñu jàll ci urgence yi dama wax sànq dafa am urgence yu ñuy xaar réew mi dafa métti man fi ma jógee nii Sendou ak Bargny gi ma nekk nii booy chaque jour ñu ngi dugg ci gaal gi di dem li fi dee ci ay nit Sénégal kenn xamul nu mu toll loolu urgence la agriculture bi urgence la li ñuy lekk mënuñu ko defaral suñu bopp ñun baykat yi xam nañ ci dara urgence la dañ ko war a lijjanti gaaw suñ doom yi nekk bitim réew dañ ko war a def. est-ce que reprise du processus bi tamit da nga jàpp ni urgence la comme ni ko ñu bëri waxee fii tey. waaw ba su fekkee dañuy wax ne rule of law maanaam lépp li nga xam ne war a def ci justice li nga mën a dem ci match de football boo xam ne yow gis nga ne arbitre bi ba pare il est même pas prêt wala arbitre dafa far ba pare le rules yi respecté wuñu ko tu vas aller jouer wala football da ngeen war a toog ñu xool ñuy changer arbitre wala et cetera je sais pas mais man li ma gis mooy man liñ dund ñun man gëm naa ne loolu processus boobu du processus bu nekk ci yoon mais su fekkee nag ci jàmm réew mi ñu def élection yi tout de suite moo gën te mën a jaar ci yoon man c'est pas la position qui est important ce qui est important mooy la paix du pays dëkk bi nekk ci jàmm ñu def élection yoo xam ne des libre ak transparente loolu ci waxtaan bi la jógee man sama idée laa joxe keneen joxe idéem léegi nag après buñ tënkee buñ gisee ne dem ci élection yi rapidement mooy gën saa ñu defaat processus bi bu ci majorité bi d'accord democracy wins majorité bi mooy win ñu continuer ñun ñëpp topp ci gannaaw parce que man par exemple bu ñu ma éliminé ça fait 1 mois et demi kenn mosuma dégg ma wax ñi ma àndal yëpp dañ leen bu leen wax parce que jaru ko comme ñun jàlluñu nañ xool ki ñu bokkal idéologie ñu jàppale ko dëkk bi nekk si jàmm bu ñëpp defoon ni man duñu yegg si fii tey mais li indi problème mooy dafa am ñoo xam ne dañ leen di dindi ñu xeex mu indi coow li yëpp. tey lan nga jàngat ci kanamu président c'est-à-dire jox na la ko xam ne il veut bien organiser l'élection mu jàll ci jàmm te en plus est-ce que jox na la koo xamante ni tey doon na président boo xam ne pare na ci carrément comme ni mu ko waxee. non man du tey kese ba man dama dem rencontrer président dama dem vidéo wax li ma xalaat ci réew mi ma dem rencontrer ko one-on-one ci ak moom ci palais bi keroog bu ma fa génnee dama wax ne président bi ma rencontré pare na pour dem. moo tax ñu bëri bëggul ñu ñëw ci débat bi dañu yaakaar ne dafa nekk comme débat yi fi nekkoon avant mais man ba mu fa jógee palais loolu laa fekkaat fii tey mooy kii pare na pour joxe élection yi déggoo tey li mu wax nee na amnistie bi dañ ko def rapidement ñu réconcilier kër yi ku nekk suñu jox la sa àq ci wala inclusivité parce que loolu laa ko waxoon dama ne ko président il faut nga def inclusivité benn mooy nga bàyyi prisonniers yi ñoom ñëpp ñu génn dëkk bi am jàmm ñi war a bokk prisonniers politiques yi ñu bàyyi leen ñoom tamit ñu ñëw bokk ci débat man bëggoon naa fi fekk tey ñu nekkoon ci ay candidats comme diomaye et cetera man loolu laa doon xaar quoi mais comme wax na ko tey encore donc man daf may réconforter que moom fi mu jëm ñun foofu la ñu war a dem mooy nekk ci jàmm le 2 soreetul 1 mois et demi moo ci des moom nee na le 2 day joxe lengo yi ba le 2 nañ 1 mois et demi la nañ toog waxtaan. projet d'amnistie bi noo ko gisee. gis nga jàmm mon frère moo gën lépp man li ma gisee loolu mooy am na fi du tey la première fois. ça va être la dernière fois su fekkee amnistie boobu mooy indi jàmm ci biir réew mi ba que ñi nekk ci jeel bi mën a génn ba participer il faut leur donner ça parce que réew mi dafa nekk ci tabax te dafa soxla doomam yëpp te am na ci doomu réew mi ñoo xam ne ñu ngi ci biir kaso seen place du foofu donc su fekkee ci gaawal ko lañ bëgg pour mu def loolu amnistie boo xam ne ci prisonnier waxuma nag pour baal ñu lubal xaalis réew mi et cetera ça là il faut que ça soit clair aussi. ay fait la ñuy amnistier. waaw mais ay fait prisonniers yi la ñu wax su fekkee man prisonniers yi man moo tax may wax su fekkee prisonniers amnistie leen ñu génn ça je suis d'accord pour que ñu mën a bokk
réew mi am choix bu mu bëgg a def côté boobu man je suis d'accord beneen nag moom xaw ma moom d'accord mu ci quoi. waaw je suis d'accord je suis d'accord. Et c'est triste parce que maa ngi jaale aussi ñëpp ñi nga xam te ne métti ko métti benn nit sax benn nit waru ci dee waxuma la ak li ci dee yëpp mais on a le choix aujourd'hui de repartir te fi ñu jóge nii soit on recule on continue ci affaire haine di xeexante ñeneen di ci théâtre yàlla boo ko yàlla def parce que barki dem ñetti marche yi gis nga ñeent xale daar nañ ci bu ñu gën a dem ci tension bi muy gën a yokk te loolu ñu arrêté ko ci sang bi fu mu nekk fu plaie bi nekk moo gën def ko léegi dama dem ci réew yu am guerre yu bari te yàlla ñu yàlla musal ci loolu donc man li ma gëm mooy am na réew yu ñu gënoon a méttile Nelson Mandela lim daj ci South Africa le civil rights movement ak Martin Luther King ñoom liñ daj am na pardon fu ñu fa toll dañ def pardon ñëpp nekkaat ci jàmm ñu def réconciliation pour mën a dem forward foofu leen toll. président Thione Niang ak jëf kañ la ñuy jàppale soit président kii yow candidat expolié mais jëf kan lay jàppale ci élection bi. waaw mais bu ñu tollee ci loolu ba ñu wax ne élection fii lañ ko def fekkee ñun bokkuñu man danaa jëloon naa ko ba pare mais affaire bi dagg ki nga xam ne moom laa bokkal philosophie ci candidat yi ma jàppale ko ñu jàppale ko mu jël réew mi ñun ñëpp jàppale ko pour que Sénégal mën a avancer ñu demaat ci leneen quoi parce que ñun on est fatigué vraiment de la politique mon frère depuis 5 ans kii wax na lii kii dugg na lii adduna bi yëpp a ngi tabax seen réew mi ñii ñu ngi ci artificial intelligence ñii ñu ngi ci cyber security adduna baa ngi tabax adduna bi di dem ñun ñu ngi ci politique kii wax na lii suba ba ngoon tu es fatigué quoi boo yeewoo internet loolu da ngay gis vraiment ñoom 19 yi kenn ñëw xool la seet si la pour ñu ci bëri ñu ëpp ci moitié bi ñëw nañ suma kër fii sendu seet si ma kenn ku nekk ma déglu la wax ma lan nga xalaat laaj ma suma soutien ak ñi ma àndal di liggéey ma toog ak sama ñi may liggéeyal yëpp déglu seen programme et puis équipe yi may liggéeyal ci jëf ma wax leen man ñun fan lañ xalaat ñu dem ñu décidé nañ loolu ba pare mais instant yi comme carte gi lépp dañ ko tëggaat il faut que ñu déglu fu muy mujj su fekkee dañ koy defaraat on va au travail su fekkee aussi dañu war a jàppale keneen ñu doon jàppale kooku def ci lépp am na waxoon ne élection yi moom ren dama ci tax rek parce que mënuñu toog seetaan politiciens yi gis nga leen ñi fi nekkoon depuis Wade ñoo fi nekkaat depuis Abdou Diouf ci salle bi foofu amul ñu bees ñu fa nekk moo taxoon ma bëgg opposition bi ñëw am nga booy bu ñu ñëwoon jël podium bi fii non il devait venir non parce que man loolu laa doon seet quoi j'ai eu mal bu ma duggee gis nga ni ma doon waxee énergie boobu parce que dama bëggoon ñi mer ci biti ñëw toog. mais après d'après li leen gis ñoom est-ce que ils n'ont pas tort selon toi. non man waxuma ku toor ak ku tooral mais man su ma doon ñoom damay ñëw parce que podium la àdduna bi yëpp a ngi lay déglu nga wax la métti parce que tey bu ñu ñëwoon dina am benn genre balance ak ñi d'accordul ak ñi d'accord et puis bu ko defee li fiy génn day nekk démocratie c'est la confrontation des idées mais mënul nekk ñi nga d'accord la ngay toggal bon ñun ñu nekk ci opposition bi parfois ñi ngi wax aussi waa nguur lañu mais ñun aussi noonu la ñu mel ñi ñu d'accord la ñu mën a àndal buñ d'accord duñ la sa déglu lañ lay saaga mais loolu démocratie voilà merci beaucoup